parce que tamit moo lay gënal fitna te gënal na fitna sa diggante say morom sa diggante ak àdduna sa diggante sa bopp sa diggante ak sa borom ëllëg yow moo ko am xamagoo li nga wax mooy siraajul muniir mooy lampe bu leer boo xam ni mooy tàqale dëgg ak caaxaan boo ko xasee yor dootoo nekk ci caaxaan ci dëgg ngay nekk dootoo nekk ci ak mbon ci baax ngay nekk dootoo ci nekk ci ñàkk yiw di ci yiw ngay nekk doo tooñ doo fayu doo xëccoo kuy tooñ du mucc kuy xëccoo du noppalu kuy fayu du të kenn ku mën a doon nag koo toog ci kanamam laaj ko yàlla na la ko xamal bu la ko xamalulee na la bàyyi nga dem seet ku la xamal yàlla sëriñ bu mu mën a doon boo toogee ci moom sëriñ daal ñett la ki la ni waxe ko nii ki la ni defe ko nii ki la ni xamee ko nii ki la ni waxee ko nii moo la jàngal arabe bi boo juddoo sa bàyyi jën la yóbbu la ci école arabe bi nga jàng ba làq ca la nga ca mën a làq ñibbisi ci kër gi bàyyi jàppal sa loxo yóbbuwaat la nga jàngi métier ba mën métier waaw xeef fa borom métier ma xeef fa sëriñ bi la jàngal alxuraan jël sa bopp yokkaat ko beneen sëriñ mu dem ni nga ne la demal dana baax noonu lay baaxee déedéet du noonu du baaxee noonu sëriñ day xam loo xamul gis loo gisul àgg foo àggul yëg loo yëgul boo sukkee ci moom lam gis te gisuloo ko mu won la ko ba nga di ko gis ni mu koy gisee lam xam te xamula ko mu xamal la ko ba nga xam ko ni mu ko xamee lim yëg te yëgula ko mu yëgal la ko ba nga yëg ko fi mu yegg te yeggu ko mu yeggale fa nga jaamu ci yàlla mu jaamu ci yàlla ku dee yàlla kon ci la ñu waxee ko nii mooy ci la jàngal arabe bi wala mu jàngal la français bi wala dara ci la ni defe ko nii mooy ci la jàngal métier del jubbante nii oto bi wala del raboté nii bant bi wala del dóoree nii martu bi wala del weccee nii wis bi defe ko nii ak waxee ko nii kii mooy ci la jàngal arab bi ki ci def mooy ci la jàngal métier mi doyul nag soo paree ci ñett yooyu ba pare da ngay dem seetaat beneen sëriñ nga jox ko sa bopp sëriñ boobu mooy kan mooy ci la na nga ko xamee nii nag xamee ko nii ah soo ko xamee ni mu ko xamee koo ne jàkk dootoo ko gis sa bopp ngay gis ci moom nga bëgg ko ni nga bëgg sa bopp ngir jëmm yàlla ah ki la ne xamee ko nii ci ngay am xam-xam boo xam ne adduna yëpp li fi nekk tey wax ak nit ñi da ngay xam na muy waxee nit ki li fi nekk ci tere lépp nga jàkkaarloog li fi nekk ci digg yëpp nga jàkkaarloog moom ci mbindum yàlla nag bokk na ci téere bi nit ñee ko bind waaye alquran bi yàlla bindal boppam ci àlluway mahfuz bu boobaa moom ngay jàngee foofu la xam-xam nekk nag moo tax Sëñ Tuubaa ni woon xam-xam nekkul ci bari ay nettali al ilmu la bi kasrati riwaaya nekkul ci sëriñ bi nee na alquran nee na nangam liif ga fee laam ga fee géej loolu du xam-xam leer lay doon da lay leer xamee ko nii xam-xam boobu leer boobu mooy sëriñ leer lay doon ci xol lay nekk ak ràññee leer gi la leer nañ ak ràññee gu ma sëkk goo xam di dootoo daanu ci kàmb waaye boo dee dem àjjana moo tax ñu ne Sëriñ Tuubaa daawul yare dóor baatin la lay dóor day mbàcc yaay góor léegi lañ ko nëbb rek waaye dëgg ngoogu sëñ bi moom ku ma san jàkkalu mu wax la dëgg waxul ni gëm ma Sëriñ Tuubaa waxul woon nañ ko gëm dafa waxoon ni man yàlla laa gëm mooy sa borom yonent bi mooy sama wasila kaay leen nu ànd dem ci yonent bi mu ànd doon nu yóbbu nu ci yàlla nu jaamu yàlla sun borom man yàlla laa gëm moom laay jaam léegi nag lañ làq fee yàlla bëgg samp sëriñ kese nga la gëmal sëñ bi luñ ciy gëm sëñ bi amul lu ñuy gëm ndax amul itam lu ñuy weddi rek sëñ bi loolu weddi ci ma alxuraan la doon wax hadis yonent bi la doon wax yàlla la doon jaam moom la gëmoon moom la bëgg nga jaamoo ko moom la bëgg nga gëm ko kenn looy weddee sëñ bi boo gëmee yàlla kay gëm nga sëñ bi bis boo gëmatul sëñ bi rek weddi nga yàlla la parce que amul tàkkali ko moo tax ma Mbay Sarr naan ko yàllaa nji mu ne waaw xam ngeen lu tax nag seen Mbay Sarr mii li ma wax nii di ci am bàkkaara ñu ngi ko déedéet Mbàkke mu ne tur bi ma yàlla tuddee la may wooyee tur bi ma yàlla bindee la may wooyee dégg wax bi de tur bi ma yàlla bindee moom la may wooyee allahu akbar ah loolu la taxoon mu ne yenoon nañ ma Kaaba ak Makka ga indil ma ko Tuubaa boobu yónente waa ngi ana ban murid moo la ma noon Kaaba ga fan tey kan la yenoon nañ ma Kaaba ak Makka ga malaayika yi yenoon nañ ko
kataba Allahu tabaraka wa taala anna baytullahi al-haram tarfa'u al-malaa'ikatu ila Tuuba wa fiihi rasul yonent baa ngi mais yonent bi mooy nag yonent la wax waxul mu amee te nga ca gisoo ko yonent baa ca nekk gis nga yonent boobu nag téeméeri junni ndaw ak ñaar fukki junni ndaw ak ñeent yàlla jëloon na yonent boobu yónnee leen ko gis nga ki ñu yónni ak ki ko yónni ak li ñu ko yónnee du benn bu ñu jaawale ki ñu yónni mooy ndaw li ko yónnee mooy yónnent bi ki ko yónni mooy yàlla boroom subhaanahu wa taala kon kay Muhammad yónnentam bi moo gën ci mbindeef yi déggoo li ma wax de dégg li ma wax Muhammad yónnentam bi moo gën ci mbindeef yi yow boo demee sa kër nga jël sa doom jox ko junni ne ko demal sa baay Idrissa ndax junni bee yow ndax junni bi mooy sa doom est-ce que junni bi nekk fi sa doom nekk fi yow itam nga nekk fi mais junni boobu man boo ci jotee mooy sama soxla moo gën ci man mu amul tu déglu li ma wax de yónnentam bi moo gën ci mbindeef yi lan la mooy yónnent bi lan la yàlla lu mu yónnee woon mu amet laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu xooloo laa ilaha illallah tuflihoo sanulqi alayka qawlan thaqilan inna nazi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila inna laka fi nahaari sab'an tawiilan wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa fattakhidhhu wakiila lii nag ku mu nekk ci yow ki ñaan dañ ci yow rëy dañ ci yow bañante dañ ci yow noonoon te Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ne tëll ñu laaj ko ne ko Mbàkke yaa ngi woote de mais am nga ñëw si fekk de noonu dafa ñoom mu ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillah سواء انتمى إلى الجيلان أو انتمى لأحمد التيجان أو لسواء من الأقطاب إذ كلهم قطعا على سواء فكلهم يدعو المريدين إلى طاعة رب العالمين moo tax lii rek ma dégg ñu naan dañoo mbubboo Sëñ Tuubaa lan la ñuy mbubboo Sëñ Tuubaa ku mbubboo yàlla di nga mbubboo kenn waaye noo yooyu mbubboo ko ndax sëñ bi moom ku mbubboo mbubb am mu jot ci façon bi ñu ne muy mbubboo ku mbubboo rek jot la ah moo tax gis nga ak sërum li ëpp ci nit ñi laay siroon a gisuñu gis nga ak sërum li ëpp ci nit ñi laa yëqiloon a xeluwuñu gis nga ak sërum li ëpp ci nit ñi laa yatafakkaroon a duñu xalaat waaye gis nga ku doon xalaat ci déglu te jàng tuuti déglu ko xam ne sëñ bi bàcc rek la tàmbaloon bàcc rek la yëkkati woon moo tax ba mu ne sëpp Masaalikul Jinaan ne la al ilmu nag inda al ulamaa yanqasimu li zaahirin wa baatinan mu ne xam-xam nag xam-xam ci borom xam-xam yi lu ñu séddale ñaar la lu feeñ ak lu nëbb saawiru nag muslihu lil ahwaal baatinu muslihu lil ahwaal fa awwalu bismi tafauqin duyi wa zani anhum bi tasawuf suma taqaddima alfata fiqa ala tasawufin wujubuhu xadin jal suma ila al iglal awwal intama halaka fi dunia moo tax mun la laa tunkiraana bayaani nag bul weddi nag sama wax xam-xam ñaar la bu nëbboog bu feeñ bul weddi nag li ma wax ndax yow boo xamee bi feeñ te xamoo bi nëbbu buñ la ko waxee mën nga koo weddi parce que nit dafa gàtt xel lu mu xamul bu jàngee téere bi yaakaar nañ ni du dëkk te xam-xam nekkul ci téere xam-xam nekkul ci téere jàng téere taxul am xam-xam gis nga borom ju jàkk yaa ngi nii woon leen ma ilimaan yi bu subaa ma posé leen question bu ko kenn répondre ma dagg sama kurus duñ ko répondre te moom question bu ma ci waay laaj danaa la ko tontu te man jànguma te dama wax leen ko nag ñëwee gis nga ko koo ci laaj ni ko waaw yow de yaay ilimaanu jàkk ji mun la waaw nga ni ko waaw plan bi yàlla joxoon Jibril mu indi ko jox ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu tabaxi ko jumaa ji plan original ba fa mu nekk doo ko di ko lijjanti mu pourtant plan bi mu ngi jàkkaarloo mu waaye gisu ko sallallahu alayhi wa dañoo gumba mi ngi jàkkaarloo plan bi bés bu ne waaye gisu ko gis nga laaj ko rek boo ko nee waaw yow de yaa ngi jiite jaama bi waaw
waaw lu tax booy jiite néew doo sëgg doo siggi da ngay te allahu akbar nga taxaw rek lu tax te julli moom nii la lu tax doo sëgg doo siggi lu tax wax ma ko du la ko wax mukk nga ne ko waaw lu tax nga tërale ko ndeyjoor te boo demee ci kër ga ren nga xam ni tërale ko càmmoñ ñaari tër yi kenn ku ci ne di wuy ji borom lu yàlla yi wax du la ko wax mukk amuñu xam-xam jàng la ñuy def xamuñu dara naa la ko wax laaj ma ustaas bi borom daara ji jamono yële ca gannaaw dama ko fekk muy jàng benn kaamil ma ne ko yaa kii mu ne waaw ma ne ko yaa ngi jàng alxuraan ma ne ko ban saar nga toll kam suura yaa kii mu ne ma suuratul baqara ma ne ko ubbi ko mu ubbi ko ma ne ko jàngal waaw mu ne alif lam mim salikal kitab ma ne ko lu mu tekki mu ne ma alif lam mim de ma xawma ko waaye salikal kitab boobee téere ma ne ko anam waxu la bii nga yor bee téere la wax salika boobee ana booba gisoo du la ko wax salika waxu la hasihi de bu doon wax bi danaa bii téere waaye beneen la wax ana booba salikal kitab te pourtant booba mu lay tegtal laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin amul benn werante ni fa la njub nekk ndax booba téere mooy téere bi yàlla fa la njub nekk laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin te itam yamu ca allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuuna kooku wóolu alaaxira ndax mu ngi jàkkaarloog moom yuuqinuuna wóolu na ulaa'ika alaa hudan min rabbihim ñooñoo nekk ci njubum seen borom wa ulaa'ika te ñooñu humul muflihuuna ñoom la ñuy bëggal yawmal qiyaama yow nag yaa xam yaa ca bokk xaw ma bokkoo ci waaye boo ci bokk la moom dool dégg bokk parce que bëggaluñ la ka ca bokk la ñu wax jëmal nag sa bopp ndax ca nga bokk boo ca bokkee nga xam ni mbég ma ca ngay bokk boo ca bokk ko doo ca dem dañ góorgóorlu ci yàlla yàlla fawul soluwul yàlla waxul kenn mu dem lambatu ji xam la wax ta'rifuni xam leen xam la an ta'buduni bala ngaa jaamu fa in lam ta'rifuni soo xamul kayfa an ta'buduni noonu nooy def xamoo bëgg a def yow mënoo dawal oto ñu jënd oto bi sàq jox la da ngay gaañ sa bopp wala nga yàq oto jeex te boo yàq oto di fay gisoo mënoo maçon nga gaas si ciment jaamu fay rek au lieu que ñu fay la waaye yaay fay demal xam maçon nag ba pare door a ñëw gaas si ciment jaamu mënal dawal oto ba pare door a ñëw embauché loolu kay yomb na dawal il faut ne xam ma nga ne xam naa ni jullee yàlla déet ndax jullee yàlla xam naa ni ñuy woore yàlla xam naa ni ñuy te asaka loolu di ponki l'islam la julli ponk la ci l'islam woor ponk la ci l'islam natt asaka ponk la ci l'islam aj ponk la ci l'islam mais ana l'islam jaase ak ponk ba benn la déggoo li ma wax de dama ni jaase ak ponk ba ndax benn la julli ponk la ci l'islam woor ponk la ci l'islam natt asaka ponk la ci l'islam aj Makka ponk la ci l'islam jaase ak ponk ba lu ciy dagg yorogoo jaase gi de ponk yi lañ la wax ana l'islam ba ko l'islam benn ba rek la mooy la ilaha illallah santul wenn santu wahdahu la sant la fay moom yàlla kenn dong la kenn du ko bokkaale waaw lu tax nga nekk ci kaw adduna mënoo kenn yàlla gi ma wax te yow ngay kenn xoolal niñ bëree fii màggat fay nii ndax mën na fi jaawalo bu demoon ba biir Makka lu ujaaj yi bare ku ko jàkk xam màggat fay nga xam ni màggat fay du nii du jaawalo di wax dof ba daa dem ci jàng ya nit ñi bëri lool daf di dox waaxu ba sol nag ñëw bëgg a nelaw fekk gaa yi nag tëdd mu xool gaa yi tëdd mu ni fii xam naa fii de boo fi tëddee boo sàggee ne daa fi jaawaloo dégg benn laay koy dégg mu daal wut aw benn sagar mu ne xaaral ma wut xaddikaay teg ko sama tànk bala ma fay jaawaloo wut benn sagar teg ko ci tànk bi ni waaw kañ léegi du fa fi jaawaloo maa ngi tëdd nelaw su ma yeewoo boo xoolee rek dinaa xam ne jaawaloo tëdd nelaw waa ji bàyyi ko ba mu nelaw mu tekki sagar teg ci tànkam ñu def ni yeewoo xool sagar yi gis ko muy lii laa doon wax jaawaloon naa fi rek man dina xam ne xamu naa fi jaawal sax di wër ba gis ci waa ji tànk mu ne waaw maa ngi nii tey maa ngi fa la de. gis nga ko lan la yàlla wax afala taqiluuna xanaa xel amul kon yàlla du wax ak dof nit ñi lay waxal. xam-xam bii ma leen jox nag képp ku ko xam ku nite ngay doon. gis nga ko kon nag
na nga xam ne nag al ilmu inda al ulama u yanxasimu li zahirin wa batinan sirran zahiru nag muslihu lil amali batinu muslihu lil ahwaali kon na ngeen ci góorgóorlu di leen ci dox lii su ma la ko tàmbalilee azal ba yóbbul la ko abat wàccee naa la kaami loo ci xamul ci yow la azal ba abat kuntu kantan lam uri ba keroog ngay dox di waaxu di dem ak a ñëw ba keroog ngay dellu sa borom diggante bii dara waru la fenn la lu la ci dëggal nag ci yow la lekk yaa góorgóorlu maa farat naa daal fil kitaabi min shay'in ku doon fii ci daal lépp ngi ci téere te biir na nag leer na nañ wax ji lépp di wax ak lépp di wax moom mi ngi ci yow kàddu yàlla ngoog la kon yàlla yàlla gërëm xam naa ni gis nga ko sax maa ngi dama doon ci rek gis nga ko ma far sarewaat ba àddi fii waaye yàlla moom moo mënoon xam nga xam-xam bi li tax mu doy waar mooy lu dul jeex la ndax xam nga lu tax yàllaa dul jeex yàlla du jeex moo tax boo ca demee li ngay xam dootu jeex mën naay toog nii di ko wax ba naga ni fii suba li may wax mënta jeex ndax ki may waxee kooku du jeex yemul fenn yàlla yemul fenn nekkul fenn itam nag képp ku yaakaar ni ku nekk fenn lay yéefar nga kuy julli di woor di natt asaka di aj Makka yaakaar ni yàlla benn paala benn jëmm la nekk ci benn place wenn melokaan dama ni kooku yéefar la billahi wallahi dama ci fayoo daa turabaan di nga ko fekk Cheikh Abdul Qadir Jilani di ko wax surtout nag li ëpp ci Sénégal ñoom yaakaar nañ ni moom saa góor gi fii la nekk góor gi nekk fii da la ñuy wax sax borom mbaay waay gis nga xaaral lii rek xool lii toon waaw yaakaar ni moom fii daal boo demee boo xaree di nga fi fekk saal bu rëy mu toog fa ci sées bu rëy si kin ba gudd mu yor ak kurus yor aw yetam gaa yi wër ko ku tooñ mu la jàpp leen kay jóor na ma ko kii ñëw na indil leen ma ko lii ndax borom xel dana ko xalaat yàlla nekkul fenn melul nen tàmbaleewul fenn yemul fenn daraam xajul fenn kooku boo ko bëggee xam foo jëm melul nen nekkul fenn waaye yow dama ni soo duggee ci biir néeg bii tëju ci néeg bi waa ñaara ci am néeg bi moo la ëpp ba pare moo la fi jëkk yàlla moo ëpp li fi nekk te moo fi jëkk li fi nekk lu ko sàng maa ngi ëwalu maa fi jëkk te yemuma ci wasi'a kursi samaawaati wal ard sama sees bi sax moo ëpp asamaan suuf asamaan juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar sees bala wax anama moom seesam bi yow espace yi nga am asamaan suuf ci gën a yaatu te sees bi nga yor amagoo foo ko teg ndax wax teel na lay tekki moom yeewi wasi'a kursi samaawaati wal ard wala yahuuduhu hifzuhumaa sama sees bi sax moo ëpp asamaan ak suuf te sees bi rek nga yor te amagoo espace bu mën a xaj kon moom fu mu ne ñëwagul bi moom ñëwagul seesam bi la jox te amoo foo ko teg ndax espace yi nga fi am nee na la moo ko ëpp moom du sonn yow nga yaakaar ni génn góor la gu nekk ci kaw asamaan bokkaale kër nga yéefal nga boo ca déedéet safara ak ku la mën a jur laa wax mbir mi xam rek ci dindi nit yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim kon yeewu leen ci bi yeewuy jëriñ te bañ a yeewu ba noppi yam ak ñu nelaw ku am jàmm da ngay saagoog ay l'islam bi nii ñu ko doxalee di nii jullit boo xam ne bu la waxee fen la boo ko joxee rendez-vous mu faussé sa la boo ko dénkee sa alal mu lekk ko kiñaan nekk ca xol ba bañal nekk ca xol ba rëy nekk ca xol ba bëgg alal nekk ci xol ba bëgg adduna nekk ci xol fooy def yàlla benn place rek la am bu fa xasee tab bi dara dootu fa xaj muy xolub jaam bu fa xasee tab bi dara dootu fa xaj waaye bu fa jógee kamb gu rëy a fay def loo fa def te dootu ko fees bu yàlla nekkul ci xol loo defati ci xol du fees def ci alal du fees mukk dañ koy gën a bëgg rek moo tax génn góor ñi ma sëñ Ibrahima mu ne man de alal xaw ma njëriñam ma ne ko lu tax nga wax loolu mu ni bëgg la waroon a faj te da koy yokk déggoo xam ne de mu ni am nee na xaw ma njëriñ ma ne ko lu tax mu ni dafa waroon a faj bëgg te da koy yokk ma ne ko waaw xam nga lu ko def place su jàmbur nga ko dugal du ko fees xol place su jàmbur la place yàlla doo nga ko fees boo fa génnee yàlla leneen loo fa def du fees mukk boo fa defee alal du fees boo fa defee oto bu rafet du fees boo fa defee sa doom du fees boo fa defee sa soxna du fees boo fa defee kës bu rafet du fees boo fa defee adduna du fees moom kay yàlla doom mu nga fay def
mu fees bu fa xasee nekk nag ba fees dell dara dootu fa xaj bu yàlla xasee nekk ci xol dara dootu fa xaj leneen loo wut da nga koy téye ci sa loxo ku jaaxle nga dimbali ko ci ngir jëm amul dara looy ñàkk ba mu teelaa nelaw du am waaye gis nga ba tey itam nag sens contraire bi bu fa yàlla nekkul amul dara looy am itam nag ba doo am nekk di xalaat nekk ci fitna maa la ko wax kon alama salli ala sayyidina Muhammad si laa jël mu dara tawfiq yàlla ci mu tafsir yàlla na teel na ngelam te leen ndax arana asalaam bi xodal ko fak dara jëna xadim rasul barke ma sax sa gaaw gi dama ru isa arada sayan an yaqul lahu kun fa jërëjëf